asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen dalal seen chaîne YouTube Ben Makhtar. tey ma fas yéene ñëw indil leen benn secret bu am solo boo xam ne day dox ci wàllu wërsëg ubbeekaay ñi nga xam ne ñu ngi tëju duñ ko mën a am moo xam sax lépp loo xam ne ñu ngi koy yóotu rek wala lépp lu ñu nekk rek dafay faral di dëgër tey secret boobu laa leen di jox ubbeekaay bu yéeme la incha allah. si wàllu tawfeex si wàllu ubbeeku si ñi nga xam ne dañuy bëgg def istixaara ñu seetal leen seen ay mbir moo xam seen mbiru bopp la wala wàllu diggante la wala wàllu sëy la wala wàllu tukki wala lu mënti doon ndaxte doomu aadama noonu la war di def boo toogee yenn saa yi def istixaara xool sa bopp xool li nga xam ne mi nga war a ñëw lan moo ko war a saafara li ngay dund lu ko war a saafara ak li nga nekk lan la dégg nga ndaxte loolu mooy mën a tax nga xam fa nga war a mën a teg sa tànk mais boo toogee rek mbir mi day xëy bett la comme ni ngay demee si docteur di seet sa yaram noonu nga war a seetloo tam sa jëmm bopp xool li nekk si yow incha allah kon képp ko kii rek nañu envoyé message si whatsapp bi si numéro bi di affiché ci écran bi. kon secret bi leen di jox tey incha allah rabbi moo nekk noonu seen écran li ngeen gis noonu si kaw muy fa sa yakfikahumullah wa huwa samiul alim boobu da nga koy bind si liimu 111 fois. ba si topp mooy inna yansurkumullah fala ghaliba lakum da nga koy bind 111 fois moom tam. bi mujj bi mooy nasrun min allah wa fathul qarib wa bashiri muhminin dégg nga boobu tam da nga koy bind 111 fois dégg nga ay yi ma wax nii yëpp bu si nekk da nga koy bind 111 fois bu ko defee da nga wut si benn siwo soo amee ndoxu taw wala ndoxu géej moo gën. waaw ndoxu taw wala ndoxu géej boo mënta am ñaari ndox yooyu tam ndoxu robinet waaye ñaari yi moo gën ndoxu taw wala ndoxu géej su ko defee nga xoj ci bind yi comme ni nga ko gisee nii bind yi nga bind nga xoj ko si sa siwo bu ko defee nag moom la nga koy sangoo si diiru juróom-ñaari fan wala fukki fan wala ñaar fukki fan ak benn juróom-ñaari fan wala ñaar fukki fan ak benn nga di ko sangoo incha allah dina la ubbi dina génne lépp lu nekkoon si yow di la teree dem. dina tax itam comité bu ne ci yow ak débloqué sa jëmm bu fekkee dañ laa catu wala bët sonal la wala yu ni mel daal dana la si dimbale ba dina ubbi si buntu wërsëg yëpp si jaare si baatin incha allah secret bu am solo la man mii di waxee yéen dama koy jëfandikoo li ngeen gis ni sama sangatu bopp la kon def leen ko ñu ngi yem fii ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.